Wali, loy wax ci la xam ci di boy bi wax ni
bañ a yàkkamti rek li góor gi la wax bañ a génn course ci il faut se ranger rek. man su ma rangé damay xëy ni fu ma il faut may génn. Ba expérience lay waxee xëy na jiitu na la fa dafa bañ ngay faqa solo. Non. Daf la jiitu expérience lay waxee. Yow sa xew ak sa xew yi man fa la man sa wax. Dégg nga. Allo. Ça va tranquille. Ça va? Ça va chérie? Ça va tranquille? Mais ça va? Merci chérie, merci. Écoutez, je ne veux pas que Ndaysan, je ne veux pas. Merci. Man soxlawul sama téléphone man muy soxla mais ben affaire la compagnie allez vas-y xam man sa xew ak sa ki man sam fu ëppal noor ndax buntu bo fëg rek ma la ko jëkk fëg mais d'accord na mais loxi fëg la léegi nag moom abi nag may fëg mais fëgal moom na maay fëgal ba dugg boppa maay fëgg ba dugg boppa kay fëkkee bu tiit ci loolu dama comprendre yow ñu jox rendez-vous sénégalais yi ngeen war a def jàkkaarloo il paraît que yow yaa ne aux inquiètes moom ko wax de nee na yaa ko ne na bàyyi ñu jafeel affaire bi waaw parce que xam nga yomb baaxul te man dama appel moi boo xam ne samay dara watoo yomb parce que damaa xew dangay xew ak sa ñaaw yi bu rëy bi non ñaaw du ci xew papa yow dangaa ñaaw non ñaawoon nga wax waaw yow dangaa dégg léegi Je ne sais pas si tu es un homme. Papa John Dal, Papa John Dal, xam nga. Non. Li nga am ne ñëpp ko bëgg a rek ba am a lool. Mais dama lay sagal nag xaw am na. Non sagal ma ne Papa John Dal dama lay taal. Yow si interview mi ngi interview ba nga nekkee Papa John ba tey. Waxu ma ne nag ma à l' époque mais moom ba nga amee interview ba tey mu soo am vie humaine bi pour ça am Papa John parce que damaa xew Papa John. Papa John mën a àndoon ci biti nga xam ne maa xew. Mais Paulus. Bu ñu àndoon ci biti. Yow dof bi la la gars yi di bayo dof bi looki tafam yoon man kenn duma jappé dof dédé duma dédé looki tafam yoon yow dañ lay jappé ci ay way man dañ lay jappé ci waxi dof parce ñi bëgg ma motax man dof bi yow motax invité ma yow waxi dof yi may def on dañ bëgg motax invité ma yow waye lo invité tay way ci sama dama dama way invité ma waye ci sama dama dama yow lo invité yow yé invité su bop waye yow lo invité yow dem taw invité way ay do invité ay way dé invité ma yaay su bop parce que pipo job invité woko mané salam dial invité woko da nga sif eh so ali may ndé eh ko ki né lamal nga invité da nga sif da nga sif pour dougué arrête de faire genre eh arrête de faire genre da nga xew dé il paré que tu nga gambi oui pas bien xew la hein il paré que pour tourner ni nan paulis paulis fu né wal né paulis ki war nga ma jaxal mais après wal fu né wal né né paulis war nga ma jaxal dal a part wàllu moom dëkk maa ko tey. Yaa téye Gambie. Waaw. Bu loppi diggi. Sonn naa nag trop. Allo damay def émission ma Papa John je vais l' appeler dans 2000. Nga ok pas souci. Mané. Je vais l' appeler. Loppi diggi. Parce que dama xew. Non loo diggi Gambie laa wax. Yow man dana xew la rek xam naa naa fa ñëwaat nit ñi jooy affaire yooyu xam dama xew. Jooy. Baaw yi ah.
Mais Je ne sais pas si tu es un homme.